ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi am mbégte kontaante di bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb tey nag ñu ngi woon biir yëmbal biir buum ñëw open press Bib Diop 95 ku ne yëg nag combat bi nga xamante ni moo war am dimanche si kalaafu Gaston production waaye nee naa la xale bi def ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas mi nga xamante ni moom mooy borom ñetti génération yi dafa bëreeg ay magam bëreeg ay moromam tey muy bëreeg ay rakam wala sax ay jarbaatam waaye xale bii di Boy Diop Bib Diop mbokkum yaayu Boy Diop di borom yëmbal borom buum def ay performance wane ay preuve ba tey lamb boole ko ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas tey open press bi fu waaye sànni mbarto mu daal di teg moo tax man leen xale bi nekkatul mbër mu ndaw champion maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw ginnaaw bañ sant yàlla jul ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Oudou Cheikh na Cheikh Mor Fadal Bani Maam di nuyu sama wasila Serigne Bassirou Diop ibnu Cheikh Ahmad Diop ibnu Cheikh Sadou Diop di siyaar ñëpp xam nga di nuyu waa yëmbal di sant mbëri yëmbal yëpp di leen gërëm ñu teew ak ñu teewul ñu teewal nañ leen di siyaar mbëri yëmbal yëpp taaray sam-sam 1 2 3 di nuyu ñëpp di leen nuyu yéen waa presse bi li yombul nit xew la ngeen bàyyi seen yite yëpp teewal ko te fayu leen fi ki dërëm xam nga di leen ziar bu baax a baax a baax nga wootee say mbokk say xarit say morom yëpp daal di teew lan nga liggéey sa biir gox ba boo wootee mobilisation bi fu ko waay natt rek mu weesu ko waa lii du dara tey jii xale lu mu moom nga jox ko mag lu mu moom nga jox ko cër gi mat sëkk kenn ku ci nekk respect ma la war a jox ma jox la ko ba mu mat sëkk loolu kese la di sant ñu fi teew ñëpp di leen gërëm di leen wax li yombul Bib Diop bàyyi loolu nit liggéeyam mu wàcc ñëw teew si open press am te amaana Bib Diop tamit defalu ko fi ki dërëm waaye sant ñu fi teew ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ni daal Bib Diop sa kanam incha allahu rabbi ngay bëreeg bër moo xam ne moo lëpp expérience jiitu la trop lu jëm ci wàllu làmb yàgg ngaa bëreeg ay adversaire mais kii nga am dafa wuteeg ñi nga doon bëreel mbaa xam nga loolu waaw nangu naa ni moo ma jiitu ci làmb waaye nangu ma ni ëpp na ma expérience lu tax waaw ndax tamit xel la te moom mag la mais man xale laa bu ay mag yar waaw di nga wax lépp lu mu indi rek dina ko fekk muy expérience muy bëre muy doole muy xeex muy lépp incha allah. moom nag nee na du wax benn xale bàyyi naa la ak yàlla. waaw dafa bëgg a jëlaat place am ci lamb bi moom Naaru Sokaas mu gis la yaa nekk ci yoon. coow lu bari moo tax nee na waxaale bi sax yàggul ndax xam na ni li nekk ci yow da ngaa war a feeñal. benn sas rek laa koy jox mooy Bib Diop dañ caa wan buntu bee tëjuñu ko ne ko million yaa ngi foofu oto yaa ngi foofu kër yaa ngi foofu. doxal nga dem jëli ko. Naaru Sokaas taxaw si buntu bi. nee na doo dugg loolu rek laa koy wax te bu boobaa ma ko fekkee dama koy damm jël li ma moom. damm loolu la demee Naaru Sokaas. est-ce que mën nga koo dann Bib Diop. wala déggoo li ma la wax. digg la dëkk de. ma waxaat la li ma wax. waxal ma dégg. dama ne la. Bib Diop dañ caa ubbil buntu bi néeg bi ñu ca wan dañ caa ubbil buntu bi ne ko fee million yaa ngi fa kër yaa ngi fa oto yaa ngi fa Naaru Sokaas a taxaw si buntu bi te woo ko fëlee di nga ko jël. est-ce que dégg nga wax ji wax laa la wax. mais wax ji dégg naa ko gars yi incha allahu rabbi dinaa ko fël jël li may moom. sooba yàlla ngay bëreeg mbër moo xamante ni saa yu jëlee def résultat ndax day tàpp sa tànk nga yaakaar ni da lay dëj mu daw bootu sa ginnaaw xaajale la est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel. sama tànk yi maa ngi ko ciy xaar su ma ñëwee seen caméra yi dina damm. dafa xam nga ni tànk yi am na lu maa ngi ko ciy xaar baax a baax a baax. bu jëlee sa tànk bu ñëwee dali si caméra yi rek. dali si caméra yi waaw lan moo ko koy yóbbu. xam na man foo laal damay bëre. foo laal da ngay bëre ndax moom nee na gis nañ la mbër boo jàpp da nga koy dëbb sol fu doog moom parce que yaa leen ëpp ranose. waaw nee na sutoo ko ëppoo ko doole dàqoo ko bëre mbër la moo xamante ni su ko neexee gàtt su ko neexee njool te boo fu doog moom mu caxabal. doo dégg ñu naan muus mu ñuul mi. muus bu ñuul bi. waaw kay na jàpp ni si yàlla mi laay jaar kon. waaw kay noonu la demee. ci yàlla mi ngay jaar. waaw. gis na la nag nee na yaa ngi dugg ci àll bi fépp di dem. nee na moom muslaay lay wut dem wut ndoxu géej bàyyi la lépp loo indi boo ñëwee mu duma la daan la. man lépp lu ma war a def maa ngi koy def de maa ngi dugg si àll bi maa ngi entraîné maa ngi dem salle maa ngi dem din lépp maa ngi koy def bàyyiwuma dara moom na wut ay muslaay man bu soobee yàlla comme que nee na loolu la si def ñooy xaar ba le jour si suñu borom lépp lu ma def yàlla na ànd suñu borom may ma si ndam incha allahu rabbi. soobee yàlla. Alaaji Mbay. waaw Bib Diop ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax. ñu gis ni Naaru Sokaas ak adversaire yi nga doon bëreel xaw a wuute ci wàllu taxawaay ndax Bib Diop dana samp jaaga xeex ak Naaru Sokaas ci làmb jooju. làmb ji de leen laa lay wax Mbay làmb ji lépp lay am bëgg xeex bañ xeex bëgg bëre bañ bëre bëgg daanu bañ daanu leer na. loolu la wax. loolu nga wax. Mbay dégg nga li mu wax. loolu la wax. bëgg bëre bëgg xeex bëgg daanu. ah. nee na est-ce que yaa ngi bàyyi xel journée bu mag. journée bu may bëre maa ngay bàyyi xel bu baax a baax.
boo xoolee yëmbal nuñ génnee rek nga war a xam ne yëmbal ñoo ma gën a bëgg bis bi sax man incha allah li ma war ak ñoom dinaa leen ko defal mi daan man li may ñaan na ñëpp génn rek dem stade incha allah su ma siggee gis vert zone yi jàpp daan incha allah. ñëwal bi moo ko jëlal boppam. moom léegi lu fay neex moo koy def bu dee bëre moom bu dee bëre màq dàq bu dee fecc màq dàq bu dee doole déglu ma wax la Naaru Sogas fecc rek. naka jox nga fecc bi naka jox nga fecc mayel joxal fecc non du ma ko jox dara naaru du ma ko may dara ba daan ko doo ko ñëw seeti ko indi ko saako ceeb ak bidon diwlin loolu laa sekk ak moom ne ko papa naaru bàyyi li waaw kay di ko wax lépp lu mu indi rek dina ko fekk incha allah foofu laay ñëw ndax Bib Diop ak confiance bi mu am nii yaakaarul ni Naaru Sogas dafa jeexal ci làmb moo tax mu am confiance bi non non naaru su fekkoon daa jeexal si làmb ma xeeb ko du ma entraîné kon damay tëdd nelaw di yeewu ba Bib Diop ba démb ñaari séance la def te làmb ji dimanche la xeebu ma naaru papa naaru xeebu ma ko de waaw boo gisee ma wax la loolu bi Naaru Sogas dafa yor cong boo nga xamante ni benn cong boo nga xamante ni cong na ko ku mel na Jackson dañoo ànd dem moo tax ma laaj la question boobu waaw na ñëw maa ngi koy xaar foofu fatt naa ko ba mu wow koŋ def naa ci ciment plate def naa ciment noir maa ngi koy xaar waalo bee ko daa ko song fuuf ak armée yi te dañuy song di génn en tout cas am na solo ndax yàgg ngaa taxaw wax ni say morom yaa ngi leen di jeexal nañ la jox say grand taxawaay bi ci waa yëmbal ci waa buun fan lañ toll ci combat parce que combat bi ngay bëre combat déclenchement la ci yow boo ci génnee mun na laa ubbil lu bëree bëri lu jëm ci wàllu làmb ci sa buntu waaye sa diggante ak Naaru Sogas nga génne seeg di nga ci génn nag point interrogation lañ ci waaw comme tey jii lii yombul quoi tey fii ku ne fi daje yëmbal Malika buun Kër Massar ñàkk rok Samsam 1 2 3 Mbeddu Fass barki alxuraan jàmm gën ñëpp a teew tey jii tey Bib daa jël bis ba pare ñoom mujj bi nit ñi dañ koy yéem waaw ak ku mel ne Daouda Ngane jóge France ndax làmb ji mi ngi nii France la jóge moo ngi nii noonu la demee nag damay daan insha allahu rabbi di wax ñëpp nañ waajal di tamit wax staffu Diop 2 rafetlu naa taxawaay bi ñu ngi nii si kaw yaa ngi gis Bib Diop mooy Diop 2 Diop 2 mooy Bib Diop te dañoo rafetal ba mu rafet ñëw ànd ak gars organisation bi xam nga taxaw rafetal ba mu rafet di ko bëggee moom tamit sama waa ji di ko ñaanal ndam si kaw Mor Kankan incha allahu rabbi. wuy ko benn question ñu ko defee mu tàggatoo balaa muy taw. maanaam bu baax yëmbal ñoom ñooy laaj ban couleur mooy couleur yëmbal. ñu mën koo ñëw représenté ba stade. da ngay téem parce que dañ ne combat yi képp ku si am ay supporters. yaa moom terrain. waaw lii la rek ñëpp xam nañ ni couleur yëmbal vert jaune bi la wax naa ko waxaat ko drapeau yëmbal mi ngi nii vert jaune bi la yaa ngi gis drapeau yi rek war na leen ni tey lii mooy drapeau yëmbal di wax képp ki gis vert jaune bi na xam ne supporteru Bib Diop la bu fa dem di bokk-bokkuloo wala ngay sàcc noonu la demee. kon Bib Diop dañ lay bàyyi nga tàggatoo woo say mbokk bu ko defee ñu joxante rendez-vous ba dimanche incha allah waaye Pape Valdo ñu ngi lay nuyu waale di la ziar bu baax Pape Valdo bu mi nga xamante ni tey saa bu ñu fi ñëwee fekk la fi Pape Valdo chaque jour nga woo ñu pour ci open press bi ak li nga xamante ni moom mooy ci Bib Diop ba nga ma koy présenté boobu benn combat la am ma naan la booy bi est-ce que mën naa mat mbër ngeen ma njaga kii dina toj lamb ji deuxième combat mu ñëw daan troisième combat mu ñëw daan ci laa ko nangul champion Pape Valdo kon na la waa dëkk bi bàyyi xel ndax xale nga waaye yaa ngi jàppale waa yëmbal ak waa buun ban kàddu nga ciy wax rek bu ko defee mu tàggatoo. waaw ñun benn kàddu rek la ñu lii di woo yëmbal sud bi yëpp yëmbal nord bàyyiwuñ fenn ñëpp ñoo accompagner booy bi parce que man lépp lu ma wax ci booy bi rek waa génération lu ñoo ma gën a xam booy bi parce que ñoo fowandoo ñoo yarandoo waaw ñun daal lenn rek la ñuy ñaan di woo waa yëmbal yëpp ak autorité yëmbal yi ñu jàppale booy bi 2 heures ñu dem stade ñu jàpp 2 heures naaj na 2 heures naaj na 1 heure wol ñi nga war a woo. waaw ginnaaw loolu damay joxe benn message di leen wax ni promoteur bi lamb ji joxuñu si ticket laaj nañ nag ay bolok mais joxuñu ñu ticket di wax képp kuy supporteru Bib Diop bëgg naa 1 heure nga génn koñ bi dem stade dem xaar ma buntu stade ndax man 1 heure pile incha allahu rabbi dinaa génn 2 heures dina ma fekk stade bu soobee yàlla di wax képp kuy supporteru Bib Diop na nga teel a génn teel a dem stade incha allah ginnaaw loolu nag maa ngi woo ñuy jàpp ci combat bi xam nga di woo suma xarit Mario Mbaye moom mi ngi siy jàpp bu baax a baax xam nga borom espace maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax tamit mu jàpp si lamb ji bu baax a baax ndax mi ngi siy jàpp di nuyu tamit xam nga jee asu jàpp na si may na ma xaalis bu bari jee asu
maa ngi koy borom la solution waaw borom Allemagne aussi da siy jàpp na ci baax a baax di wax Thiam borom Kaolack cargo jàpp na si lamb ji may na ma xaalis bari sama grand Thiam maa ngi koy sant xam nga ak Mario Mbaye maa ngi koy santaat baax a baax Pape Bey maa ngi koy woo 20h di ko wax moom tamit jàpp na si lamb ji démb laa ko seeti may na ma xaalis bari xam nga nangaan borom Sika Mbaaw moom jàpp na si bu baax a baax may na ma xaalis bari di si woo monsieur le maire Bara Gaye tamit may na ma xaalis bari suñu monsieur le maire mi monsieur le maire Bara Gaye jàpp na si lamb ji bu baax a baax Dame Gueye diaspora sama papa la sama xarit la da siy jàpp ñu ngi koy xaar mu jàpp si lamb ji bu baax a baax du nuyu tamit sama grand Seydou Diallo sama grand Modou Dieye di leen wax ñu jàpp si lamb ji xam nga di woo sama grand basketteur bu mag bu baax a baax xam nga xurey si Thiam xurey si maa ngi koy woo si bis bi xam nga gis nañ ni ñi international bi sax lañ koy wax xurey si international bi maa ngi koy woo si bis bu baax a baax di ko wax mu jàpp si bis bi man rakam laa nu mu mel ak Modou Dieye xam nga ñëpp rafetlu nañ ko waa Yëmbal quoi di la wax nga jàpp si bu baax a baax xurey si Thiam di woo say wadd borom nen yi tey fu ma jëm mooy taal otom du ma jënd essence du ma jënd gasoil du ma jënd dara toog rek laay def mu dawal yóbbu ma dawal indi ma maa ngi koy sant bu baax Ibou Meng borom Torino maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam nga di nuyu sama coach su écurie yëpp waa Bosco Sow bàyyiwuma leen boo tuddee benn rek dana jub mais maa ngi jëlal nuyoo bi di ko teg si loxo papa suñ papa Paate di ko jël mu wax teg ko si loxo papa Sadio di nuyu coach su Bosco Sow yëpp ak coach su Pape Boxu di siyaar ñëpp ñoom Zo coach su Demba di siyaar ñëpp xam nga di nuyu tamit sama mag Astou Diakhaté gis nga lim def yombul bàyyi këram ñëw teewal ma ñoo bokk ndey ak baay sama mag la maa ngi koy sant bu baax a baax Séeri Ndiog xam nga di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp Maajoor doka faali maa Diop Petersen la xëy wàcc bàyyi liggéeyam ndax sama jëmm ji maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm gis naa taxawaay bu mu def si combat bu baax a baax xam nga maa ngi sant c'est Ibra Faye borom Allemagne di ko woo si bis bi di ko wax tamit ñëw na may na ma xaalis bu bari man daal maa ngi sant ñëpp di sant tamit ñi ma jàppale si combat bi tamit ku mel ni Boy Waalo sama doomu ndey di ko encouragé bu baax Pape Gaye Ali di nuyu Armé Dieye xam nga sama gars yi daal di sant ñëpp di naana sama mag ngal kooki yàlla may ko ndam lu Seydou Guèye Gaaw di nuyu gars yëpp si kaw siyaar baax di tamit staffu Bib Diop bi gis nañ taxawaay bi bees Kapo gis nañ taxawaay bi ñu ngi lay sant bu baax a baax sama grand mbiru nag sama grand mbiru mention spéciale kenn du yow ñoom mbiru ñoom méru boo tuddee rek dafay jub di nuyu tamit sama yaay Fatou Kiné Diop borom mouvement ànd taxaw Yëmbal di nuyu doomam Fama Sow moom tamit da siy jàpp barki démb seeti naa ko waaw waa M3 maa ngi leen sant bu baax waaw ñu joxante rendez-vous maa ngi taxal micro bi joxante rendez-vous kon ñu joxante rendez-vous dimanche di gërëm ñëpp Messi maa ngi koy sama yaay bas maire waaw doole ñaani rek jërëjëf mbokk yi rendez-vous le 28 juillet arène nationale. Inch'Allah.